ñun ñoo la bëgg yow yaa ñu bëgg ay bëggante la waaw ana ñu ko bëgg ana ñu bëgg aada ana ñu koy bëgge aada neex na leenam aada neex na leenam waaw waaw ma say xarit waaw ma say xarit aada mii de waaw ma say xarit ma ni ko aada ba mu neex ma kenn du ma tere waaw fekke leen lii tàccu leen lii ku ma tàcc sa loxo di ma ci ku ci sar xol ne doo dee fii ba suba kenn du ma tee waaye ne lii daal ku mu dawul yaramam saw yaram du da waaye ne lii daal ku mu dawul yaramam ada dootu miti jëlal fii lu fi tàngoon seral nga ko dootu miti ana ñu ko bëgg wal ma say xarit ana Baay Faal wal ma say xarit ada neex na leenam suñu mbar mi neex na leenam ma ni ko door li ñuy door dem ñibbi door li ñuy door dem ñibbi tàcc leen lii ada door li ñuy door dem ñibbi ay waay door li ñuy door dem ñibbi fa tubaarakàlla masha Allah sunu mbër mi kontaan nañ jom rek barki sëñ Tuubaa Mbàkke ndam rek ay waay jom boo ko amul doo dem jom rek ay waay jom boo ko amul doo dem jom rek ada am na jom rek moo am jom rek moo bëgg bëre bi ndam rek barki sëñ Tuubaa Aïcha ba tey Aïcha ñu ngi fi nga xamante ne mooy que sëñ Mor taalibe Serigne Babacar Sy bi waaye ba tey dañ ko tuddee drapeau tey ndax ku ne sëñ Mor wax dëgg yàlla ne Serigne Massila Diop tey nag ñu toog ak moom waxtaan ak moom ci drapeau bi nga xamante ne moom tuddee sëñ Mor taalibe Serigne Babacar dama koy nuyu moom Massila Diop jox ko mu nuyu après ñu ko tuddee waxtaan tonton Massila maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Aïcha Massila Diop tey ñu tuddee ki nga xamante ne mooy sëñ Mor drapeau tey ban yëg-yëg nga am. waa sant yàlla ak mbégte Mor def na lu rafet vraiment Mor Diouf Parcelles def na lu rafet parce que lii ci yëg-yëg la bokk daal te luy dundal ak mbokk la lu koy dundal di ko suuxal la di ko suuxat wax dëgg yàlla na jëm ca kanam bi jaahi seydil wujud di ñaan yàlla màggal gi ñu dërmal yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim jeex ci alhamdulilahi rabil alamin ndax borom bis bi mën na lépp. xam sa digganteeg sëñ Mor taalibe Serigne Babacar Sy bi tey ñu tuddee ko drapeau Mor Diouf def ko borom Parcelles tey sa digganteeg sëñ Mor boo ñu ko doon wax tey ndax ku ne xam ne xamante bi yàgg na mais jàmm ak salaam rek ngeen séq fu mu waxee ne Massila Diop macha allah borom xam-xam la tey boo ñu wax tey sa digganteeg sëñ Mor sama rakk la bàyyi ji mi moo tax ma xam ko te suñ borom dogoon na heure bi démb rek mi ngi sama kër ñuy waxtaan ci lu bare. àdduna ñi war a ànd rek ñooy ànd ñi war a ànd duñu ànd. mel na yéenay ñaanal Modou Lo waaye nag ànd bi rafet na boobu ba tey yéen a ngi ànd dara yàqul seen diggante seen secret lan la. waaw ñoom Mor fi mu ne moom ñoom ñoo yor cumbikaay yi man moom bàyyi na maa wàcc ci géewu làmb. léegi nga bàyyi wàcc ci non temps bi nga amatu. temps bi amatuma ko jot gi mayetuma ko te làmb def naa ci lépp te suñ borom dogal na man daanaka kudul Modou Lo duma ko ñaanal. loolu moom yàgg nga ko ba tey yaa ngi koy dégg. tey laa ko ba ma dalee ànd ak Modou Lo ba fi suñ joon yàlla tey amul benn doomu aadama bu ma proposé wul xaalis mais ngor ma mayul ma ànd ak kii tey soo ma ànd ak kee. mais lu tax loolu am na ñoo xam dañuy jaay seen ngor des fois. man day ngor duma ndax alxuraan teral na ma macha allah. ànd ak roi des arènes yomb. ànd ak moom yomba tax mu nekk roi des arènes yomba ànd ak moom moo tax mu nekk roi des arènes bi may ànd ak moom ak a metti booba supporter yi sax génnuñu wallaahi wallaahi talaay bi ñuy ànd stade Léopold Sédar Senghor booba seen waxukaay yi sax xewul yéen déedéet léegi wax yee bari rek. tey nga ànd ak moom tey ba mu dégg daal yi ànd ak moom ba mu dégg titre roi des arènes Modou Lo lan nga ko desee. Modou Lo dama koy desee lati lu dul ñaanal ko yàlla ñoom Mor ñi nga xamante ne ñoo des ci di ko gunge yàlla defal leen ay ndam yu sori kaw Modou sama rak la sama lépp la bërki dem rek déggante nañ avant combat Balla Gaye Tapha Tine déggante nañ lu yàgg essence santé waxtaan sant yàlla daal. mais si ñu gis coow li bari
ci diggante titre roi des arènes ak ampleur ku ne xam na ne Balla Gaye numéro 2 mooy ampleur mais xale yi koo ci dékk micro mu ne bëreek ampleur la bëgg léegi titre roi des suñu borom daal dogal na numéro 1 bu ànd ak li yàlla yu dogal Modou Lo mooy le roi des arènes moo daan roi la déggoo ma la moo daan roi ba muy daan Eumeu Sène amul benn doomu aadama bu ko gëmoon man leen dee daan Eumeu Sène te du toog plateau jël roi des arènes ku mu neex nu la neex nga waxee nu la neex Modou Lo le roc des Parcelles Assainies mooy le roi des arènes te ñoo ngi ñaan yàlla na ko yóbbaale ba mu ko joxe sax man loolu laa koy ñaanal yàlla. mais des fois boo déggee polémique di bari ñu ne ampleur dañ koy fay chaque un mois 1,5 million mais roi des arènes kenn du ko fay. roi des arènes li mu am loolu jagleeg suñ borom la man Modou ba ma koy seetaan tey ba Ndiaye muy bëri ak laay Pythagore mi tey booba làmb xewul bëriwul nii kiiwul nii Dakar Modou Lo ma jox la benn secret suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko li alxuraan di wax fa'aalu limaa yurid yàlla lu ko soob lay def lii namu yàlla la keneen lu mu am namu yàlla la. kenn ku ci nekk suñu dégg am nga droit keneen lu la neex. lu la neex loolu kenn mënu ci dara. non Modou mooy le roi. le roc des Parcelles Assainies loolu la suñu borom dogal. dañ koy dégg Modou Lo des fois muy communiquer ne roi bi da koy téye ba mu neex ko mu jox ko ñoom. da koy ñaan yàlla waaye moomu ko ndax moomul dogal yàlla moom dogal da koy ñaan yàlla te ñun ñi ànd ak moom dañ ko koy ñaanal waaye moomuñu ndam amuñu ndam yàlla rek moo ko am. ngeen dem ci bis yàgg si. waaw combat boobu def ci code nag gisaguma ko bu ma ko gisee boo ma ci laajee dinaa la ko wax. gisaguma ko wax dëgg yàlla. mais nu gisee CNG temps yi coow yi dagg mbëri xaas bi fan lañ koy dugal. waa CNG dañoo war a toog waxtaan rek parce que ay kilifa lañ dañoo war a toog waxtaan rek ñu bokk ab goj ñooy laxasoo ay teen te yaakaar naa ni CNG valorisé na làmb ba lii am ni ñun yàgg nañoo topp làmb nii mbër def di fayeeku daawul am jëlee nañ fi lu baree kon dañuy xool li ci di ay rëq-rëq ñu dindi ko liñ ci war a réformer ñu refermer ko muy continuer rek. dañ koy dagg mais duñ xam fu ñu koy dugal mbër day feebar mais duñ gis ñu comp dara sax dimbali ko ci feebar. man nag xam nga boo may laaj moom daan nañ laaj ma ci alxuraan wala laaj ma ci ismilaahil ansam wala ci ilmu nujum ma wax la ca la ma ca xam waaye nasaraan moom xaw ma ci dara xaw ma seen ay texte nuñ ko binde xaw ma nuñ ko programme wax dëgg yàlla te ginnaaw seen ña fa nekk ñëpp samay nit lañ mbër yi samay nit lañ dama ci atte boo nga xam ne nag njaaxaanaay lay doon. mu gisee làmb mi ngi jëm ci tëj de. làmb ji de moom dama ko bàyyi ak ñoom Mor ak yéen rapporteurs yi ñoom bàyyi jiileeg ñooñu man moom fi wax dëgg yàlla maa ngi ci téere yi. kontaan naa ci. jërëjëf am nañ mbégte di wax ne yàlla defal sutura ak xéwal drapeau bi yàlla na continuer di jig Mor darajay Seydina Mohamed jërëjëf.